Assalamualaikum, assalamualaikum mbokk Cyril Safène, ma ngi len di nuyu képp ku ci nek sa tour ak sa sante. Tay nak da ngeen may djéggal, dama bëgg wax olof pour ñu bolé ci ñi nga xamantene wax dëgg ci Yalla ñu ngi dundu cour Safi bokk ak ñun té dégguñu xeyna Cyril Safène. Donc sama waxtaan bi tay da fay nek ci non violence pour les navetans de Cour Safi. Mu ñëwaat nek ci la politique bi nga xamantene instant yi mi ngi lëmbé ci Cour Safi. Ñettel bi moy éducation bi nga xamantene vraiment manqué na ci depuis Cour Safi. Donc bi ci ñëk mbokk yi bu ñu waxé non violence ci navetan moy xol yi and ben ñu bokk ndey bokk bay yeenante jam ASC surtout ñuy ñaax ñi nga xamantene ñoy yi seeni ndaw yu ki melni supporter yi ki melni encadreur yi ñu ci melni seeni joueur yi ak ñi nga xamantene dañ leen di jappalé lolu bes bu amé rek ngeen di diso ak ñom di waxtaan ak ñom mën nañu am yaakaar ne nawetaan yi leen dinañ ko sauver. Li tax violence warul am ci nawetaan yi moy ko ne sansu nawetaan xeyna nit ñi dañ ko xamatul. Lu tax xamatuñu ko parce que nawetaan bu ñu koy wax navet la école tej na ñu ngi ci vacances donc amuñu lenn lu ñuy def lu jul dajale doomu adama yi dajale gox yi ñu dajé ñuy football niko mami doon défé ci béré ñun la jeunesse non lañ koy défé légui ci football donc buñu dajé gox yi dajé ñu hakataay di kaf di ré ko gëjjona gis bo dajé ak mom terrain da ngay contane ko yaakaarul won gis bo démé terrain dang ko fay fekk stress bi day wañé ko ndax vacances yagul 3 mois la. Donc lolu dafa wara nek lo xamantene lu neex la wara doon mais tay ji da ngay gis ben football bo xamantene da nga yaakaane sax guerre la te lolu lu metti la lu metti te pourtant ñun ñep ño bokk ndey ak bay ño bokk ndey ak bay ño bokk yalla ji ño bokk yoonte bi sallallahu alaihi wasallam kon dañuy wara def yeenal nante jamm yénalanti jamm def fair play supporter yi buñu ñëwé ñuy yaru ñu xamné ñun ñi tay buñu ci sonu xalé yi ñotax ñu ci sonu xam nga né do mësa dégg nga gis né abid Allemagne jël nañ ko wala France jël nañ ko mu fay football wala donc jeunesse bi nga xamantene ñoy suñuy rak suñuy doom ci navetan yi ñuy def fi lañu mëna xam sen qualité ñu mëna xam sen perseverance kone ñi de wax deug ci yalla diw pourquoi pas war nañ leen mëna jappalé ñu dem def école football parce que mën nañu football mais lolu dina yéxa am Cour Safi lutax dina yéxa am parce que moy que né nawetan Cour Safi rek modul jeex rek modul jeex té pourtant ko ci jotel tay nga xañ ko xéer wala nga jëm ko paaka wala nga door ko yapp suba di ngeen dajé dej nga seen ko wala mu seen la wala ngeen nuyenté ku nek rus wala nga door kenn ñu laaj la ñu ne la pourtant ki nga door dé doomu diw la té pourtant diw ak sa bay ñoo bok wala diw ak sa yaay ñoo bok kon loolu lu jaram moytu la dara jaru ko fi bu ñuy ñaawo lepp lu ci jar moy and nek ben supporter yi ñu jamal arbitre yi surtout doomu jambour yi arbitre yi la gëna yërem ci football yi arbitre bu ci siffler bi gaay duggu match bi dem fekk arbitre diko chaati diko door ba gaañ ko pour lan ku dul joom amul arbitre mën na baña tirer hors jeu mu nek hors jeu mu dem mu duggu bal bi duggu fofu nit ñi war nañu mëna xamné arbitre bi dafa joom
buñ leen waré door dañ leen di door football door ak doranté mo am kon donc nit ñi nañu xamné wax deug ci yalla football yoyu ak football ñoy and nañu and bokku ben nañu and nek ben ñu yone yene lan ci jamm ba fuñu bëgg yegg ci football mu yegg fa buñu défé lolu yaakar na né lepp lu way di sabak ci football lu safen dana ko gis ndax amnañu talent mais pratique bi dessna parce que pratique bi mu fekkenté né football bi du jeex kon pratique bi du yegg kon mbokk yi ngir yalla li lay rasuli tay la aljuma ma ngi len di ñaan yeen supporter yi li lay rasuli am len yar am len teggil buñu bokk lepp mu nga jeex waaw lolou la indi won ci non violence pour les navetants de Koussafi et ma adresser ko ñepp di ñaan nak monsieur le maire wa Koussafi ñoma yoni ci yow dans la commune de Dias monsieur Aliou Samba Cisse maire de Dias wa Dias nenañu wa commune Dias jeunesse bi nenañu dañu bëgg coupe de maire parce que mësuñu ko football amna ño xamné nenañu biñu nekké xalé ba niñu tollo ni nek magum jëm mësuñu féké fuñu footballé coupe de maire té bëgg nañ ko football donc ma ngi lay wo solennellement monsieur le maire nga organiser gaay coupe de maire ñi nga xamantene ñoko wara football ñu football ko parce que nenañu commune Dias bokk na ci commune yu gëna dox fi à Koussafi mais bo démé Diobas ñom ñi ngi football coupe de maire bo démé Sindia ñom ñi ngi football coupe de maire bo démé Dougar ñom ñi ngi football coupe de maire nenañu Dias ci bopam soxla nañu ci commune bi coupe de maire côté bobu la waxone dina fa yegg dila ñaan solennellement monsieur le maire merci pour la compréhension donc ma ñew ci politique bi ñepp xam nañu ne ñu ngi jup ci politique élection locale mu nek élection bo xamantene jongante maire yi balay doon ci Koussafi yépp damay globaliser nañu xamné ndam bi gennul Koussafi képp ku yalla tabane yow yaay nek maire koku jappal né lolu yalla moko bind fi ci mom donc campagne nañu xamné lepp luñu mënta def ci politique té amul jamm baxul yalla soxlawuko nañu yéne lante jamm sama yaay mën na nek ci parti Aliou Samba Cisse sama mam nek ci parti Momadou Dione ma nek ci parti Momadou Diouf and Benno kenen nek ci parti Djibi Cisse kenen nek ci parti Sekndour kenen nek ci parti Pastef kenen nek ci parti Mariama Dione ma bok ak ñom ben bu mu tax ñu nono da ngay gis kër yaangi tass ndax politique bi jëkkeer yaangi tass ak seen jabar yi ndax politique yi dom bay yaangi séparé wu ndax politique bi frère ak sœur yaangi takalo ngir politique bi li ñaawna ci Koussafi pour lan am wala succès wala ndam wala lan moko fi jar nañu yéne lan ci jamm buñu gissé ben politicien buy def dara lu rafet nañ ko nangul ñu xamné waji wax deug ci yalla limuy def rafet na mais bu nit di def dara ngeen di saboter day dem adem ba affaire bi da fay niro lenen gis nga tanke yene wul luñ ci jamm yene luñ ci jamm kep ku fi yene wul sa morom jamm rek xamal ne bes dina ñew do musa am jamm ci kaw suuf yalla ak mu na setan ngay def rek mu lay setan nga yakane yalla dafa and ak yow day fekk yaangi nax sa bop fi ku fi yene wul sa morom jamm yalla dina ko jamal ba mu neex fi ku fi yene wul nit jamm jappal ne do musa am jamm ci kaw suuf wala elek ci sa bamel do musa am jamm ci sa bamel yalla mo gëna fonk doomu adama mbokk yi yalla mo gëna fonk doomu adama la yalla gëna fonk mbokk yi mais lan mo nu dal
bon, il y a un jam. Joho nit mu lek joho ko mu nan nga gis ko muy avancer ga koy fakatal pour lan politique bi yen lay waxal am len jam ci sen bir conseil wax len deug ñi nga xamantene ñom ngeen nekkal ci deuk deukan yi damay joxe ben exemple à Kirène par exemple mën na fa am ben conseiller bo xamantene tay ji du xam wa deuk bi lu ñuy dund avec ça mon conseiller là du wax monsieur le maire deug bi motax yu beuri ñu ngi ci deuk bi monsieur le maire xamuko yeen ñi nekkal monsieur le maire ci deuk de Kaan yi ngeen nek conseiller cour sa fi yep lay waxal de len ko wax deug ngeen di diiso ak ñi nga xamantene ñoy sen askan ñom ñotax ngeen tok fofu. Mais vous avez vu un conseiller qui a un intérêt personnel. Intérêt personnel, qui a un bail. Pour ça, il n'y a pas d'Abib, il n'y a pas de Moussa, il n'y a pas d'Abdou, il n'y a pas. Pour quoi? Intérêt personnel, il kep ku koy def geumal ne bes bo de yalla dina la japp ak sa alal yeb mu mbugal la ak mom sa ñaari deureum bi ngay am bu fekente ni askan bi ñotax nga falu fexel dindi ben deureum def ko ci bir askan ba nekul ne da ngay yëkëti ben 5000 jox abib mais defaral len yoon defaral len sen teni ubil len sen robinet yi dafa len dispensaire mu am ay garab ba nit bu febar bu demé ci dispensaire fek ko fa politiciens yi bay len di nax nit ñi amna dëkk yo xamné bo fa démé amuñu ambulance té pourtant ci sen mairie bobu buñu contribuer won ci sen dëkk mën nañu jënd ambulance. Amna deuk yo xamné amuñu ndox bi ci melni Kirène temps yi passé problème Kirène xolal lolu nu mu metté nit ñi di fay facture gasoil du am pour la anam an xaaliss bobu benen bi moy nit ko xamantene da ngay am facture ndox au lieu nga fay ko do ko fay nga xaar ba benen facture ñëwaat gaay buñu ñëwé pour coupé ngay ñaan pour ñu may la té yow ya doon ñaan forage am ya doon ñaan robinet am sa bir kër ñu def ko sa bir kër nga bañ do fay facture mbokk yi dafa am lo xamantene il faut ñu bayé ko xel ñun ñoo mëna développer suñu bopp développement ñëpp dañ ciy contribuer développement ñëpp dañ ciy japp. Mbalit bi ñuy tour ci dëkk bi nañu ko bayyi ba paré ñu naan monsieur le maire ligéyul ba paré ñu né politiciens yi ligéyul té yow nga yor sa sasé mbuss bu fess del kenn xamul lu nekk ci biir nga ñew tambal ko ci wétu kër yi bu tojé nak fofu né bu kenn du noy avec ça ñu né on est des villageois avec ça ñu né dëkk bi mi ngi avancer fan la avancer tant que ñu ngi def yow dëkk bi du avancer. Motax ku ñew ci ñun xépp ñu gan bu ñew xépp ñu parce que suñu comportement bi mo dess il faut ñu defrat toga yi mbokk yi conseil yi yeen lay waxal de leen wax ak ñi nga xamantene ñom ñotax ngeen nek ci dëkk ba fo ngeen di tok ak askan wi ngeen wax ak ñom bo leen waxe ak askan wi ñu deglu leen ngeen dem rencontre monsieur le maire wax ko li nga xamne mom la askan bi bëgg té ñu bayyi intérêt personnel loolu mo nekkon deuxième partie ci li nga xamantene moy waxtaan bi troisième partie bi moy éducation éducation moy lan moy yar xali dañoo yarawul motax football bi du jeex xali na ngi yaru dañoo wara yaru ñu respecter magi mag yi aussi respecter xale yi fii ku fi yarul sa xale ku fi yarul sa gone ku fi yarul sa ndaw bu ëllëgee di nga ko rëccu
ndax dina la défal ben musiba bu ne buñ fi ku fi yarul gendarmerie yar la wala police yar la wala yalla yar la nañu yar njabot gi ñuy waxtaan ak ñom nañuy waxtaan ak njabot gi di len seydu di xol fu mu dem ak fu mu duggu mais da ngay am sa dom muy def lu ko neex ci dekk bi kenn du wax bo waxe mu sanni la loxo wala nga wax mu saga pour lan ku mel nonu sa keur nga yakane dina arwe ci aduna du dem fen loy mujjé yow ni nga sofé yow yalla nga torox yow yalla nangam fofu rek ngay mujjé ak mom kon nañu sétat njabot gi ñu défarat togin bi ouf njabot gi di waxtaan ak ñom xalé buñuy dem ci terrain ba wala buñuy dem ci jumaaje ñu am yar xalé légui amatu ñu yar mëno gis ben xalé bo xamantene imam dina julli ba paré wara joxe ay ñaanam xalé ya tok bu imam bané assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah ñepp jox nañu pour lan ñaka yar mu ngi tambalé ci lolu mbokk yi ki la jité yalla tek ko fi yalla rus ko mu jité la juma jangal la waraté la ba juma jot mu né allahu akbar assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah nga né bañet jog kan lay waxtana war nga mëna tok imam def conclusion ci djulem imam def ay ñaanam ñak yaru mi ngi tambalé fofu mbokk yi ñak yaru mi ngi tambalé ci mag bo xamné dafa génn ci kërëm gis ay xalé wara yoné bu gisul ko xamantene bosam la deretam la du ñëmé yoné parce que mi ngi xalaat bu yoné nit mu ñaké ko kers xalé dematu ñu yonent pour lan lolu pour lan la té lolu xamuñu ko won ci séré safen xamuñu ko won ci séré safen mais mi ngi commencé di am ci dëkk bi lolu dañ ko wara bayyi lolu dañ ko wara bayyi mbokk yi nañu défarat togi ni mbokk yi nañuy waxtaan ak suñu njabot mbokk yi yeen ñi politique na ngeen di waxtaan seen biir même bu fekkente ne bokko leen parti na ngeen di waxtaan seen biir ndax lepp lu way mën ta def rek développement sa dëkk ngay wut développement sa réew ngay wut kon fi dara jaru fi nono ki dara jaru fi ñaawo lolu la indi won ci waxtaan bi tay ma jéglél ko wa Ndoufa FM wa Ndoufa TV ak presse yi nga xamantene yépp wala groupe site internet yi nga xamantene ñu ngi ci dëkk Sérel Safen yépp Sénégal yépp à travers du monde entier yaakaar naa ne message bi képp ku ci dal képp ku ko déglu duñ ko bàyyi xel waaw seen frère la woon Habib Ndoufa FM initiateur de Ndoufa FM l'ami de Koursafi l'ami de tout le monde mo doon waxtaan ak yeen pour jamm ak jammo kon mbokk yi assalamu alaykum wa rahmatullah kon ñu yeenu ak jamm merci beaucoup.